ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi ziar bu baax. bu Géwél sa taxawaay tey moo laal. non man doomu Moro laa la. ah doomu Moro laa. dëgg la loolu waaw. maanaam dañoo ñëw fekk na si kër caat luxus. waaw caat sama doomu ndey la. lu waral loolu. déplacement bi waral déplacement bi nga ñëw fii ci. ñëw jàppale ko si lépp. waaw maa ngeen pare combat bi. dem jàpp daal rek incha allah. ñoo ngeen ko pare. maanaam boo ko doon ñaaxee loo koy ñaax. mu dal def ndànk rek. waaw xam ne tamit ñu topp tamit si ginnaaw dafa bëri. waaw bu ñëwee mu dal def ndànk rek. incha allah mais bu Géwél keroog gis nañ la nga jóg Morola bëri fi bëri du. parce que salaamaaleykum ñu waa Morola TV ñoo ñëwoon fii kër Thiat tey ñu jàkkaarloo benn champion bu ñuy wax Mama Diaw Kër Sut Mama nan ngeen préparé combat Thiat bi. waaw salaamaaleykum Moussa ziar nañ la di ziar waa Morola yëpp di ziar sa cameraman bi macha allah di kontaan ci tamit tey mobilisation bi ma gis ñu defal ko suñu plein bi waaw di ñaan yàlla may ko ndam. maanaam moom nan ngeen ko préparé. waaw moom nag préparé nañ ko ne ni ñu ko war a préparé parce que làmb moom ku nekk xam na ni école de lutte Samba Diaw duñ ci cuune. buñ ci jógee moom ci kàttanu yàlla nga xam suñ demee stade di nga xam ni kii nii préparé nañ ko. liggéey na li mu war a liggéey li mu war a bëree tamit teg na ko ci yoon. premier combat nag ci mbër mu ndaw du neex mais nag incha allahu rabbi buñ demee dinañ gis jom dinañ gis fula dinañ gis fayda incha allahu rabbi. waaw jërëjëf mais ñu jàkkaarloo beneen champion bu ñuy wax Babacar Faye la rek noo gisee làmb bi. ziar naa la Moussa naka la jàmm. waaw saa de ñëwal nañ ko fii tey ci dëkkam. waaw tey ñu war a ko pour yóbbu ko fële ci Thiès. waaw mu doon mbër mu ndaw te nag doon na ndaanaan jàmbaar la te làmb koo xam ne jàmbaar a ciy dugg waaw dañ koy jàppale rek ànd ak moom yàlla may ko ndam ci jàmm. léegi ñu jàkkaarloo benn champion bu ñuy wax Bébé Lirou moo daanoon jël bu rëy bi keroog Thiès bu ñëpp di coow Bébé Lirou tey ñëw nga Morola sa doomu ndey Thiat di bëre loo ko doon ñaax tey noo koy ñaaxee. waaw loolu am na moom affaire bi si nga comme nañu Mama Dia wax rek léegi wax na lépp kon dañ koy ñaanal yàlla rek mu may ko ndam rek loolu am nañ koy ñaanal te affaire yi moom ni ma ko waxoon tey rek laa ko mujjee wax. waaw noo xool grand frère déglu na si dara léppay baax incha allah rabbi. mais adversaire bi xam ngeen ko wala xamoo leen. non ñun soxla ñu ko wax sax xam. non non. mais contact yeeg dóor yëpp lépp entraîné ngeen ko. en tant que mbër muy bëri premier combat arène tey. non macha allah ñu instant yii lamb Thiès ñu ñoo ko yor ah. yéen a ko yor. waaw waaye affaire bi jaxaaw la. jaxaaw la waaw professeur Mama Diaw rek. waaw ba ci kanam dina leer ñu ngi jàkkaarloo beneen champion bu ñuy wax Ahmed gars yi di ko dakkadel Ahmed Doxo. caatu jogonaal waaw. caatu jogonaal nan ngeen pare combat Thiat bi. waaw combat Thiat bi pare nañ ko comme ni ñoom pare combat gars yëpp. waaw parce que ñëw si dëkk jéggi écurie yëpp ñëw ci suñu écurie ne foofu la comme ni ñu doon préparé combat gars yi rek ñun moom li ñuy wax rek yoruñu écurie école de lutte lañ yor foofu moom ku fa ñëw te bëgg moom li la fa tax a ñëw da nga koy am jàngal nañ ko xeex bëre moom kenn waxaan si kenn waxaale ko di ko ñaanal yàlla rek yàlla may ko ndam lu sedd guy mu dem jàpp waa ji duma ko daan ko mu ñëw feetee ko ci dëkkam incha allah rabbi te suñu borom dina ko def bu neexee yàlla. ok jërëjëf ñu jàkkaarloo beneen champion bu ñu wax Caatu Booy Jaxaaw borom mbot yu rëy borom xattar bi yu rëy Caatu Booy Jaxaaw ñu ngi lay nuyu. Moussa ñu ngi lay ziar bu baax ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ñu ngi delloo ziar léegi bisu tey bi noo ko jàngate ak lu ngeen yebee seen mbër mi Thiat. waaw Thiat xam nga sama gars yi kii rek moom sama gars yi kii rek moom wax rek gars yi waaw ñu koy ñaanal yàlla may ko ndam rek incha allah rabbi waaw ñu koy ñaanal yàlla dem xam nga yàlla may ko ndam ci jàmm ak salaam waaw. lamb ji nan ngeen ko préparé tey. lamb moom préparé nañ ko bu baax sax waaw ñu koy yéene ndam rek incha allah te tey moom sama xol moom daa fees moo tax mun ma wax quoi incha allah ndam rek. waaw gis nga def lii rek ci préparation yi parce que sama mafia bi ñoo ngi nii daal
préparé pour dem fee ndam rek inshallah ma fi yaa tus tasar bu ngeen demee ci kaw mbër bi yëngal ci suuf ngeen yëngal ci kaw waaw yëngal rek jàpp daal waaw jàpp rek def tempo rek daan caat nan la comportement ci biir kër gi ni ah caat moom sama mag la mag bu baax la tamit waaw mag bu yaru waaw kay mag bu ma jox cër la waaw man maa ngi tudd Nogay Mbengu Mbengu Mbor waaw tur bi yow soxna si noo gisee combat bi xanaa nii rek dañuy ñaan yàlla may ju ndam rek waaw waaw inshallah tey ñu ngi fii ci Luxus léegi tey la suñu rakk caat di bëre yéen ñoo xam ne yéen ay yaayam wala yéen ay waajuram na leen ko yebee tey ak nan ngeen koy wax caat moom rek ndam rek lay am ndax am na yar am na teggin ndax ndam rek yàlla na ko yàlla may ndam moom lañ ko ñaanal maanaam comportement na nga comporté ci kër gi yooyu baax rek def lu baax rek xeebul kenn ndax da ko ci nekk teg na ko yaay yaay rek lay wax yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla may ko ndam jàkkaarloo am na di président association 100% Morolan waaw mais association maanaam tey athlète bi muy ci kër caat maanaam boo ñu doon conseillé ci caat loolu la ñuy wax ci caat caat moom nekk na mbër bu yaru mbër bu dal am yitte ci nit buy xool nit sax du siggi waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla ndam bu rëy parce que moom bëgg nañ naal mu nekk suñu promotion moom caat moom suñu mbër la suñu rakk la suñu lépp la waaw man moom sama mbër la moom wax dëgg fa yàlla moo ma tax a teew fii tey. waaw en tant que président association 100% Morolan lan ngay wax mbëru Morolan yi lan ngeen leen di mbëru Morolan yi dama leen wax ñu mobiliser wu ànd ak sama mbër mii rek ñu jàppale ko ñu xam ne xale la ñuy seen ginnaaw fu ñu wootee ci 100% bi moom dafay teew donc maa ngi leen di woo ci fair play ci mbooloo daal ak lu mu mënti doon rek nañu ànd. wala ngay ñaax supporters yi tey. waa supporters yi moom fair play ñu dal te xaar rek ndam li ñëw fii nii waaw ñu yóbbu ndam li Morolan ñaanal suñu mbër bi nag. championnes nuyu nañu. fay nañ la waa Morolan TV ñu lay nuyu. maanaam yow dan nga jàngatee sa doomu ndey di bëri may caat di war a bëri ji tey Thiès. dañ koy ñaanal maam ndam rek waaw lamba ji moom naka jox cëram rek mu xam ne mooy fekk si rek mbër moom tey rek moom. maanaam da ngeen préparé combat bi. combat waaj nañ ko liggéey na ba xam nañu liggéey na saa dañuy ñaan yàlla may ñu ndam rek waaw ànd ak dal rek. waaw caat maanaam nees yow dañ laa gëj a gis ci làmb ji. maanaam loolu gàllankoor boobu lan la. tey nees tey dafa bëgg dellu si làmb ji wala lan moo ko téye. làmb ji man maa si xam nga dama léegi woon rek nekk si ay préparé rek xam nga boo jógee si trop moom da ngay def 10 baa rek xam nga ko xoolaat yoon bi ngay dem quoi ñoo ngi si de ñoo ngi entraîné. mais looy dig say supporter. nees looy dig say supporter. non retour bi moom gars yi moom nañu xaar rek ñoo ngi ñëw moom ñoo ngi si yoon bi moom caw sa xiir rek amul saral loolu mooy gaaw yaay booy ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm bu baax a baax yaay booy nan nga préparé sa doom ak loo koy ñaan. bis bi de li ma ciy préparé mooy ne rek ma ñaanal ko mu am ndam ñibbisi ci jàmm ak salaam mu demee jàmm ñëw ak jàmm yal na ko yàlla may ndam. di gërëm maanaam mbooloo mi nga gis ci kër gi tey ak comportement caat. waaw comportement bi ni ma ko gisee daal dama cee kontaan may ñaanal mbooloo mi yëpp yal na ñu am ndam ñu ñibbisi ci jàmm ñu demee jàmm ñëw ak jàmm gërëm naa leen sant naa leen ndax ni ñu taxawee tey bis bi taxaw nañu bis bu baax a baax a baax a baax kon nag taxaw boobu yal na leen yàlla fay nit amul dara lu muy mbokkam. mais lan ngay wax waa Morolan TV. li may wax waa Morolan TV mooy ne dama leen di gërëm yàlla seen site bi nekk télé bés bu ne Morolan TV di ci gis boppam loolu laa leen di ñaanal ak ñi nga xam ne ñoo fi teewe tey bis bi waa Morolan TV ñoo fi teewe tey di leen di ñaan yàlla fay leen yàlla nañu am yokkute bisu tey bi yàlla nañ ci yàlla may ndam ñun ñëpp may ñu si ndam ba Morolan TV gis ci boppam loolu laa am ci lu ma leen di ñaanal kontaan rek moo tax mënumaa wax waroon naa wax lu ëpp loolu. mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.